أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فأجب دعوتي ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي يسر ولا تعسر sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa ma nekk marwataak safa ak xaqi amdil Mustafa mi yàlla jébbal xarnu bi ak xaqi mboolem ay rakam ak xaqi seen baay yañu am ak xaqi Seexi Bamba am ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murit yépp a ngi tuub tey réccu bàkkaar yi ni jóob balu nu bay du góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mboot te sag njaboot tawat gi loot ñu def ma ab antal pareet may lapputoo waa xarnu bi ama maqaamam di la woo waaye murid yi noo ma woo ne tawatal te bunu woo sawalam mi ñay waw xarnu bi tey jii ma wax ba ni tereet ngir yaa ma defoon tal pareet yaa fa bi xam-xam ni yareet ci sama far ci xarnu bi te bul ma tànkam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku añaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga déggal xarnu bi te bul ma tànkam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku añaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga déggal xarnu bi jooyu perantal lanu jooy doon fabul leenu ni wooy kunu yafal bande fi kuuy mu dellu naatal xarnu bi gisunu yaay te noo ngi raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boon nga la daam rogani mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boot ñoomin ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi dafa murid yi suturaal matali jàkka ji ñu naal foto yu dolli seen Allah ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am ngir Mustafa tabax jumaay Mustafa bam tolli marwata safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yépp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di jooy ba seeni addiyaa ngi booy sëriñ bi geesul xarnu bi mboolem murid yépp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di jooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn man ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ñu daa joxe li laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na kër yi tiit bàkkaar bi tax na cër yi tuut
ñàkk gi tax na kër yi wéet sëriñ bi geesul xarnu bi xam nañ ne yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu rujal daanu daggal feesal nga sàkki xarnu bi sa yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu defal daanu tibbal daanu leel reggal nga mboolem xarnu bi sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daa amal tey ñëpp a yam kenn amatul sëriñ bi geesul xarnu bi ñi seeni sag saggiku naa ñi seeni gaay daggiku naa ñi seeni gëm rekkiku naa ngir ñàkk gi ci xarnu bi am moo ne ndax mooy sene daaw mooy gën a far dellu gannaaw barab yooyu sax di naaw ay Mbàkke geesul xarnu bi way nanu ko dara yewaan amaa ku laa sarax garab bu daanu xob yàlla mbambay na ñaamal xarnu bi garab bu mag bu nee jirim garab yu ndaw ya di jirim meññet ma say mbir ma alam lii rekk a dal waa xarnu bi allahu akbaru zaman jamono moo mën a safaan xéewal yi daf naa wala ngaan ci ndabi mboolem xarnu bi allahu akbaru zaman jamono moo mën a safaan xéewal yi daf naa wala ngaan ci ndabi mboolem xarnu bi waayam du ñiit gaariiti laax du tilindooy sagar di daa loxoom du gaarati ci baax ku weddi laajal xarnu bi waayam du ñiit gaariiti laax du tilindooy sagar di daa loxoom du gaarati ci baax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii daman la gan ay saa di mbër moo manu gan yaaram la wuute naag sagan Bamba ko ñaag ci xarnu bi gëneeli daami gën na tuut xel mënu ko takk diroo baaxali maati daayu xóot lottal na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy xiyaas lu xel dajul deefu ko raas fuk raas la raw na góoru faas sakkaañu tee xarnu bi moo jara way baña selaw guddeeg bëccëg baña nelaw baraw ña daawayal celaw ngir la mu def ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wute nga këriñ sëriñ si yaa doon seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fotofoor sondeel du mel ni lumière jant la moom faw xana weer leeram de tiim na xarnu bi